mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci 7e jour ci weeru koor gi édition 2026 fi nga xamante ni moo di résidence Khadim Rasoul janook li nga xamante ni moo di jumaay Tuubaa ji waaye ku ne xam na ne équipe bu café gi nekk nii ginnaaw ba nga xamante ni café gi tàng na ba nu suukar ba noppi ngir fas yéene koo séddale li nga xamante ni moo di commission yi waaye gis ngeen jëwriñu Sëriñ Dam Café di jëwriñu xale café gi nekk nii ci kaw machine bi tarkal la ngir fas yéene li nga xamante ni mooy tàngal café gi nag fas yéene koo jox mbokki taalibe yi ngir ñu mën koo distribuer ci li nga xamante ni moo di commission yi leen fàtte rek tey nag mooy 7e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ak site bi ñu naan Ahlu Café TV fii ci résidence Khadim Rasoul bi nga xamante ni moo janook li nga xamante ni moo di jumaa ji waaye ku ne xam ne nag commission bi ñoo yor li nga xam ne moo di mburu mi ginnaaw ba nga xam ne dagg nañ ba noppi diw ba noppi nag jëwriñ Baye Talla nekk jëwriñ ji tarkal la gis noonu mburu yi nekk ni ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi fas yéene koo distribuer ngir fas yéene ko yóbbu ci li nga xamante ni moo di lal yi gis ngeen soñ yaay lawa soxna maam bu sa nger waaye nag ñii ñoo yor li xam moo di bisaab bi tarkal la macha allah ginnaaw bi nga xamante ni bisaab bi noppi na ba ñu takk ko ba noppi rek ngir fas yéene ko def ci mbuus yi bi si kanam ñu dugg ci li nga xamante ni moo di kulaar bi jox mbokki taal bi nga xam ne yàlla dogal na ñoom ñoo féete ci li nga xamante ni moo di kulaar bi ndax lay day fees tarkal la soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk di jàmbaar di doom si Serigne Modou Fati Xëri Serigne Massamba nga xamante ni liggéey bi lépp rek tarkal la macha allah jëmmam ji moo ko fi def macha allah ñu koy ñaanal suñu borom yàggal fi loolu tamay ko wér mu deen nag ay mbokki boppam tarkal la ñu koy jaajëfal baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yàlla ci moom la ko jaarale waaye ku ne xam ne tey ji nag soxna May Bousso di jàmbaar waaye nag bokk si jëwriñu Ahlu Café Touba yokku ba tarkal la ku gis lal moxtaar yi xam ne tey ji nag moo aaye si 7e jour ci weeru koor gi muy jëwriñ daayira ashabul janati waaye nag nekkal soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café fii si yokku yi tarkal la tey ji nag ku ne xam ne tey ji moo aaye ñu koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yokk ko waaye mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xamante ni moo di lal yi ngir fas yéene taaxirlu waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo dëgg bi ndax ku ne xam na ne ndog moom daanaka minute néew moo ci des ngir ñu amal li nga xamante ni moo di ndog bi tarkal la gis na mbokki taalibe yi rek fu ne mbokki taalibe yi rek na nga fa toog di xaar waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam moo dog bi waaye nag sécurité yi nekk ci waar bi tarkal la gis noonu rek ngeen gis noonu sécurité yi tarkal la waxtu bi bu ñu fi nekkee kenn ku ne da ngay nekk si commission ngir waajal li nga xam moo di waxtu bi ndax waxtu bi dafa gaaw te yéen nag heure bi duñu xaar ndax ku ne xam na ne mbokki taalibe ñu ngi toog ci lal yi di taaxilu li nga xamante ni moo di sonné bi ndax ku ne xam na ne sonné léegi mu jot waaye ngi gis noonu rek tarkal la liggéey bi mu mel ni commencé na waaye mbokki taalibe yi ñu ngi si li nga xamante ni moo di lal yi waaye nag organisateurs yi ñoom tamit ñoo nekk ni ginnaaw nga xamante ni lal nañ dagg mburu yi def lépp ñoom tamit jox nañ mbokki taalibe yi lépp ba toog nii di taaxirlu incha allah ngir ndigal jot rek ñu wéyee waaye nag ba léegi rek mbokki taalibe yi organisateurs yi ñoom tamit ñu ngi nii kenn demul ñu des sécurité yi taxaw nañ nga xamante ni tarkal la liggéey bi daal moom dafa neex ndax il Sëriñ Tuubaa la waaw kon ñu ngi ñaan rek yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mu yàggal fi soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café Ahlu Café Touba yokku ba ku ne xam ne ne ñii ñooy ñi xam ne ni ñooy saytu seen i mburu ginnaaw bi nga xam ne dagg nañ ko ba fas yéene ko def li nga xam te ni moo di diw bu ñu ko diwee ba noppi rek fas yéene ko yóbbu ci mboolem commission yi nga xam te ni yàlla dogal na ne ñoom ñoo faree ak ñoom mi Ahlu Café Touba yokku ba nga xam te ni daaw ak ren ñu ngi fii ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam te ni moo janoo jumaa ji fekk ko soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ñi nga xamante ni mburu yi mën a ñoom tamit seen i mburu daanaka lu ëpp noppi na ngir fas yéene koo nag def ci li nga xamante ni moo di ci lal wi macha allah mel ne liggéey bi nag mi ngi dem mbokki taalibe bi it ñu ngi xaar li nga xam ne moo di sonné bi sécurité yi taxaw nañu waaye nag ngeen gis nañu rek tarkal la soxna May Bousso di jëwriñ ni ku ne xamante ji nag moo ay 7e jour ci weeru koor gi édition 2026 indi teranga bu bëree bëri macha allah fekk ko nag soxna maam Jaara Mbacké nga xamante ni ñii tey ñoom la fi soxna maam Issa Mbacké samp ñu ne fii ci jëwriñ Ahlu Café Touba yokku ba nga xamante ni bu ñu limee soxna May Bousso soxna maam Jaara Mbacké sunu yaay Fat Diagne maam Thierno Ndiaye Serigne Naar Serigne Khadim rek ak Serigne maam Cheikh daanaka dina mën a yóbbaale mboolem jëwriñ tarkal la waaye nag liggéey bi moom ñii dong la waaw nga xamante ni mbokki taalibe bi moom ñëpp ñu ngi toog ci li nga xamante ni moo di lal wi nga xamante ni ñu néew incha allah moo des ngeen ñu fas yéene amal li nga xamante ni moo di dog bi waaye nag di profité rek di leen tàllal loxo képp nga xamante ni jëfal yàlla ñor na la ñu ngi lay tàllalaat loxo bu baax a baax moo xam saako suukar moo xam xaalis moo xam leneen nga xamante ni day baax lool ci ndogu nga xamante ni képp nga xamante ne suñu borom dogal na nga am yéene bëgg a tàbbal sa ñaq fii bu ngeen ñëwee ci kër Sëriñ Tuubaa yi incha allah ci pale bi di ngeen fekk ndawil soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba yi kon nag ñu ngi tàllal ñëpp loxo ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga xamante ni liggéey gënu koo kawe nga leen di jox jaamu yàlla ñam nga xamante ni gars yi bu ñu wooree ba waxtu wi seen xel dem fenn furut fii ci kër Sëriñ Tuubaa bu ñu ñëwee fekk fi ndawil soxna maam Issa Mbacké jox leen